bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah alazim lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne. lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne. lu teewoon nga jéggal nit te koy nëbbulay sikkam ndaxam suturas bur yàlla yitteel na cam su ne. goray xam safaan dencal ko mbokkam ba faatu ñëw ragal yàlla tax ak maandu ak xam na jëw bone. bu leen weeratib jullit bu leen yàq ab deram ku fiy dund feek deewoo safaan man na laa gane. wolof day misaal ak dund ciw koor ku jàpp bis li feek dog jotul ak juubu weesul fa dog bone. di siiwal safaanum nit ba far ëpp koy ayib ku am xel du def loo lii bu leen yor xelum gone. lu teewoon nga nëbbal koy safaanam te yàlla tax ndagam yàlla mooy sattaaru maandooy li war ku ne. na ngeen moytu jëw baaxul te daan li lekk nit te rambaaja raw day tax bàyyi bokk duñ ma ne. na ngay nëbbe say bon bon bëggoo kenn xam ci lëf nalas cam di nëbbey bon bonam kon bu koy wane. te iblis ma ngeen daa muslu tey moytu ak mbonam ma ngoo gi ci seen appareil yi woote tey sone. te internet ay ab jumtukaayam di daamaram connexion bi mooy xam tam yi nuy activé yi donné nataal ak vocal boo jot ci whatsapp ñu koy toxal essentiel te bul partage luy yàq ay gone. ewaay siggi leen whatsapp yi day yàq seeni xol lu ngeen xam ca mbon ngay xew France ak la xew Guinée. ewaay siggi leen ceetaan mi réeral na seeni xel ba kenn duutu jàmmantee ki nawleem ya koy gane. ewaay siggi leen for yoon wa yéen a ngi ci xur wu rëy wulandëm tegar yaa ngay sibu yomb ay tene. ewaay siggi leen ndax yàlla seen gët yi xoolu yiw balaa leeri gët yee faddu xool leen fa mbir yene. li appareil yàqal nit ko koy xayma doo fi jóg ba tey kuy na xob dir yanke ay fan nga koy cane. li whatsapp di jël ci waxtu ndax jur na ay njariñ te moo tax mu kallaf yaa ngi nii waxtu nuy gone. na muy yàq dundum nit dafay dem ba mel ni sax mënul ñàkk ci dundam te am koy la jël ku ne. li ngay def ci facebook boo ko jàppan dogub zikar ndaxam lee nga am xam-xam yu facebook yëdul wone. te kat ñàkk facebook lool ti las cam de yàlla mii la muy sédd ab jaamam ci sax ciw turam la ne. kurus gaa ngi nii der baa ngi nii jukki baa ngi nii te dog yaa ngi nii cee booy ngëneel yaa ngi dët fu ne. ku sellal ndabal biiram mu fees ak tawab ngërëm ku not ab xolam cib net ñu nattoo ko mbon gu ne. ndegam def ci lëg mbon wax ci lëg mbon di gis lu bon ak ay déggi bon bon doy na la bon fa bon bone. ndagam def ci lëg mbon wax ci lëg mbon di gis lu bon ak ay déggi bon bon doy na la bon fa bon bone. te man maa ngi nii xamtee ti mës lëf te fàtte naa li saa xol bi takkoon fëtt naa mokkal ak lu ne. damaa talatul sax wir de mbaa may tarug nafar damaa sonn ngir ndéggat yi gaa yi di ngun mu ne. mo baas te nga sàlloo tuub te fa faraas yi wépp yiw labat may yi tàggoog moy yi mooy yaa ngi lay gane. te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow faseeg moy yi daajut sëkk ngir dootuloo gone. te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow faseeg moy yi daajut sëkk ngir doonatoo gone. ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib dagaan naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne. ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib dagaan naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne. ka xam lépp cib jaamam te mu wural ko ay moyam falaay tuube laa jàddoon ci ak mag ba ci ngone. ka jéggal laram daawuda lay sàkku njéggalam te moo jéggalul yunus ndemoo tee mu faf jëne. ka jéggal ba dal jàmbaar ya songoo ci diine tax asal man na maa jéggal ci mbaa xam ngi mooy gune. te kii jéggaloon wax sii ma xar dëndu xamsatin xanaa man na maa jéggal te ràngal ma kol gune. ay allahu ya rahmaanu yaa sañte yaay dogal fa salli alal maa xiite far saa ayib yu ne. allahumma salli ala rasul